asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw buñ leen di siyaar leen di gidde si ñëw bi xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di si toftal ki nga xamante ne moo di xalifa Kéré Mbaye si njëg asu di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ba li mu naan a liggéeyal maamam yëpp mu àggale ko ak sagom di siyaare xalifa Cheikh Abdou Mbaye Kéré Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré ibnu Cheikh Abdoulahi Mbaye ibnu Cheikh Makhtar Mbaye di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu ba li mu naan liggéeyal maamam ji yëpp mu def ci lu kawe njortam naka noonu la ñuy siyaare Serigne Modou Mbaye Kéré ak Serigne Khadim Mbaye Kéré ak ki nga xamante ni moom lañ jox si kanam moom muy Serigne Cheikh Mbaye Kéré borom léppay baax ak Cheikh Makhtar Cheikh Mame Thierno mboolem njaboot Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré gi yëpp suñu dafa bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen di siyaar si te di leen jox seen wàccuwaay si bis bi ndaxte bis bi mooy bis Cheikh Makhtar Mbaye Kéré te Cheikh Makhtar Mbaye bokk na si ñi nga xamante ni maanaam ñoom la Serigne Touba maanaam bokk na si ñi nga xamante ni ñenn ñi mas a jiite Serigne Touba julli kon yaakaar naa kooku moom loolu rek doy na ci moom sëkk waxtu balaa leneen lim làmb si ay mbiram yëpp waaye nag maanaam lu ñuy wax daan lu yëngu lu ne la ko jëngale ko ëpp doole la jotaay bu mel nii ba nu nga gisee dara warulu ko muy kilifa gi suñu ginnaaw muy Serigne Cheikh Mbaye borom léppay baax ak mu ànd ak macha allah groupe bi nga xamante ni moo di génération léppay baax di ay ndaw yoo xamante ni liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg waaye di ko jaaree si jëmam ji nag di ay ndaw yu bëgg lu baax xam fi ñuy teg suñu tànk ndaxte liggéeyal maanaam waaju baax moom yombul bu ñu yàlla dimbalee ñu nekk si nag maanaam dañ ko gisante ginnaaw yàlla jëmam ji ndax kaay liggéeyal yàlla moom kaay liggéey Serigne Touba képp ku la ci woo ku nekk rek amoo fayam waaye nag kaddu yi moom kaddu yi sant la ak kaddu yi soññee rek parce que liggéey bi moom mun nañu day doog a commencé lépp lu ci def lu nekk rek nañ ko xeeb te xam ne ki ñu koy defal am na fay tëdduwaar muy Cheikhul Khadim ndax yaakaar naa liggéey nit ku nekk moom fii laa bokk fii laa jokk amul solo ku nekk foo gis lu baax rek jàppal te góorgóorlu bu baax di wax ne nag waa génération léppay baax yëpp suñ bi moom kontaan na lool macha allah ci taxawaay bi lii xam naa ne kàddu yi ni ñu ko waxee sax mënuñu koo jottalee noonu waaye sant na bu baax a baax gis nañ taxawaay bi macha allah am na ñoo xamante ni seen yitte démb nañu ko bàyyi woon ñëw fii mën nañu fi lañ fanaan te am na ñoo xam ne nelawuñ am na ñoo xam fi lañ nekk bañ noddu ñu dem tëddi 7 heures lañ jógaa nekkaat ci liggéey bi bi ñu xëyee kenn noppalawul ñu nekk ci liggéey bi di kërtige te ku nekk amoon nga loo mën a xëy defi waaye dañoo bàyyi lépp ñëw jàpp ci liggéey baax sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm te di leen ñaanal lépp lu ci waaye def lu nekk rek Serigne Touba fulal la ko defal la ko ay tawfeex yoo xam yu dul am yam waaye suñu bokki soxna itam kenn demul ñu des ndaxte mën naa ne yëf yi bu jegee rek ñoom la bu dee wàllu sas yi ñooñu si man ñun góor yi bu dee wàllu liggéey bi tamit seen taxawaay rafetlu nañ ko bu baax a baax waaye daal sëñ bi nee na kàddu yi daal moom ñi ngi sant bu baax a baax tey soññee di xamal na nit moom su nekkee dara bëgg lu baax bu mu yëg ku ko sa ŋàññ ku ko sa xas nga xam ne moo bëgg lu baax rek mu nekk ca di góorgóorlu bu baax a baax waaye sëñ bi moom sant na bu baax a baax bu ñu limee duñ jum waaye duñ jun matal ndax ñi si bokk ñëpp ku nekk mën nañoo jaar sa tur waaye nag lu mel ni moom boo ci nekkee góorgóorlu ak xam fi ngay teg sa tànk rek moo la war dina xam ne benn bu ñu defoon daaw jéeg rek ñu gën koo yokk xam ne liggéey bi moom day doog a tàmbali comme ni ñu leen ko waxee am na yeneen ak yeneen yu bëri yu nekk suñu kaw ndax ñun suñu objectif liggéey Serigne Touba la waaye nag ñëw pour moderniser ñëw pour indi innovation indi tamit moderniser affaire yi ba mu lépp mën a tegu ci temps ndaxte li ñuy wax naa bu jamono ji jox moom da ngay dox toll ànd ak moom ñun vision boobu la ñu am waaw ñu ngi sant bu baax daal te liggéey bi jeexagut ndax guddi gi am na yeneen ak yeneen yu bëri yu des ñu bàyyi war xel liggéey bu baax a baax waaye sëñ bi daal mi ngi sant mboole mbokki taaliba yëpp waaw bu ñu jaaree si tur yi maanaam duñ jum waaye dañ jun matal sëñ bi mi ngi sant ñëpp bu ñu jaaree si tur duñ jum waaye dañ jun matal di sant tamit maanaam rakkam yi nga xamante ni tamit bàyyiwuñ ko benn yoon ku si mel ni sëñ Mame Thierno ak Cheikh Moustapha ak ñoom ñëpp daal bu ñu limee tamit dañuy jum waaye ñeneen sant na leen sant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem waaw di leen xamal ne nag liggéey bi ñu nekk nii liggéeyee Serigne Touba te liggéeyee Serigne Touba képp ku ne la kaay ñu liggéeyee Serigne Touba ku nekk rek mooy kaay ñu jariñu ndax liggéeyee Serigne Touba moom liggéey lépp njariñ la te li ñuy dàqantale suñu bopp war nañu di ko jëfe muy génération léppay baax yaru yiw yaatu yiw yaatu nag maanaam balaa muy nekk si melokaan yooyu balaa muy nekk si doomu aadama force mu am mu defar ay jikkoom ba mu rafet foofu la ñuy njëkkee maanaam ñu yamale bu ñu nekkee si sëñ beeg buñ ko soree waaw di jaamu yàlla maanaam di soññ si suñu bopp suñu bopp gi nag mooy di jaamu suñu borom si nim ñu waree ndax sëñ bi loolu rek la ñuy digal sëñ bi loolu la ñuy digal te su ko sañoon saa bu gëstoo si loolu la ñuy gis moo xam muy góor moo xam muy jigéen
ndigal la góorgóorlu sa bopp jaamu suñu borom na mu waree maanaam am fulla ak fayda sa bopp ba kenn du la gis ñu naan keekat am na benn couleur bu mu seex ak suñu seex ñu koy gis yëpp ñàkk fayda loolu moom ñu ngi si soñ suñu bopp di soññ ñëpp waaw di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni tamit ñoo jóge ba Thiès muy buñ si tuddee suñu Mouhamed Touré rek muy waa ka suñu Sall Touré bu ñu tuddee suñu Mouhamed Touré day yóbbaale ñëpp suñu seex seen sant na leen bu baax a baax gës seen taxawaay ni ñu koy defee bi tamit noonu lañ koy defee chaque année ñu ñëw andi seen i xéewal andi seen i berne seen i xaalis yëpp def ci bis bi suñ bi neen sant na leen bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp jiital ci nuyoo bi siyaare bi sëñ Muntaxa Basiiru sa borom saxal ko may ko wér ak gudd fan fekkee ak tal ba ni mu naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa meggal ko ci sagoom maanaam di santaat bu baax rek ci yàlla mi may ñu fekkewaat bis bii di bisi sëñ Matar Mbaye Kairé nga xam ne bis bii la ko yàlla gërëmoon bis bii la ko Sëriñ Tuubaa gërëmoon maanaam bis bii la matale woon liggéeyam ci kaw suuf maanaam ñu dellusiwaat di ko màggal nii maanaam di santaat yàlla mi ñu may ñu fekke ko maanaam di sant it xalifa sëñ Abdou Mbaye muy sëñ Abdou Mbaye Kairé maanaam sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy borom léppay baax nga xam ni maanaam tey moom moo woote daje bii tey nga xam ni tey maanaam ci keesam la ñu ne njabootam ak ay taalibe mi wër ko maanaam ak i doomi baayam maanaam muy waa daayira waaw génération léppay baax ñëpp ñoo teew maanaam it muy sant bu baax nag maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiitu te maanaam xàllal ko yoon wi te jox ko ndigalal maanaam mu taxaw lii mu taxaw kii ci jiitu di sëriñ Modou Mbaye ak sëñ Khadim Mbaye nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci maanaam yaatal gi ñu ko yaatal ak it maanaam jàppale gi ñu ko jàppale ci liggéey bi maanaam nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla maanaam fi ñu bëgg a eggale liggéeyal Cheikh Abdou Mbaye Kairé bi ñu eggale ko fa ci seen sago te ñëpp fekkee lépp te tal ko waaye nag it maanaam sëñ Cheikh nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maanaam it di xamle it maanaam mi ngi sant sëñ Saliou Touré mi nga xam ne njabootam gépp teew nañ fi wala ñi ci ëpp teew nañ fi ci bis bii ndax kóllëre goo xam ne maanaam sëriñ bi amoon na ko ak sëñ Saliou Touré ba jëloon ay doomam ba leen fa ñuy jàngal alxuraan ba ñu bari fa la ñu mokkale alxuraan fa la ñu bindee maanaam dellusiwaat fii ci Kairé Mbaye nee na mi ngi sant njaboot googu di leen gërëm nee na it di sant ñëpp di leen wax ni it ni maanaam màggal gi moom maanaam ñi ngi ñaan maanaam fekkiwaat ko déwén màggal gi day màggal gu rëy ci ñun nga xam ne ñun dañoo waroon a fekk sëñ Matar Mbaye Kairé di ko dawal suba ak ngoon guddeeg bëccëg yàlla dogal lii mu dogal waane nag it maanaam comme ñoom dañoo bokk sëñ Matar Mbaye Kairé tey sëñ Matar Mbaye Kairé la mu ñaanoon Sëriñ Touba mooy wilaayatu yudduum maanaam wilaaya woo xam ne du fi toxoo ba abadan nga xam ne tey ak ëkk sax bu fi desoon ci li sëñ Matar Mbaye yilif ëkk googo tey maanaam dana mën a bijji taalibe yi ba jëme leen ci yàlla ñu am ngërëmal yàlla kon nee na maanaam mi ngi sant ci bokk gi ko Sëriñ Touba ak yàlla boole ci maanaam mu bokk ci sëñ Matar Mbaye Kairé mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp nag rawatina maanaam télévision yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir màggal gi nee na mi ngi leen di gërëm di leen sant nee na li ëpp ci wax ji daal maanaam Fallou Faye wax na ko waane li ci des mooy sant gi ñuy sant mi xale yi jigéen ñi nga xam ni diiru boobu ba léegi ñu ngi bàyyi seen i kër bàyyi seen yitte ñëw taxawu gan yi maanaam defar nañ fi ndékki lu mucc ayib maanaam it boobu ba léegi ñu ngi taxawu sëñ Cheikh bàyyiwuñu lenn maanaam génnuñu defuñu lenn sangu ba set solo waat ñëw toog seen toogaan bu jekk bii sëriñ Cheikh ne mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla faj seen aajo faj aajo mbooloo mu jullit maanaam liñ ciy wax lépp daal maanaam li ci ëpp sëñ Fallou Faye wax na ko te it maanaam wax moom xayra kàlla ma xàlla wa daal la wax moom bu ci gën a gàtt moo ci gën sëriñ Cheikh daal maanaam borom léppay baax nee na mi ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina doomi baayam yi nga xam ni ñoom ñoo bàyyi seen yitte yëpp wan ko ni ko tey yaay sunu njiit yaay suñu mag yaay suñu jëwrin topp ci gannaaw ànd ak moom fi mu ne nii maanaam it maanaam amatul seen pay lu dul di leen sant di leen ñaanal yàlla lépp lu ñu am yéene liggéeyal ko sëñ Matar Mbaye Kairé am ko liggéeyal ko seen waajur wa sëñ Abdou Mbaye Kairé sa borom may leen wér ak fekk ak tal ba ñu eggale ko seen sago jërëjëf ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam